ñu bëri dañ ci dàqanteel wiiri wiiri ndax wiiri wiiri ci la ñu bëri xamee est-ce que artistes yi nga xam ne seqoon nga ak ñoom liggéey bi biir wiiri wiiri sa feebar bi teg nañ ci ay jéego pour yàlla defar ci saafara. ah waaw xam nga affaire yi moom wiiri wiiri ak beneen a ci yam jullit bu ne buy jëflanteeg moroomam jullitam boo déggee ci moom naka su dul noonu rek war ngaa sol sa dàll war ngaa jël sa làmmiñ war na laa jaral jóg du dëgg du ci ay wiiri wiiri rek yooyu rek wiiri wiiri film la woon boo xamante ni defe naa ni def naa ci loo xamante ni bu mën naa la wax ne la benn artiste defu ko ci du dëgg man artiste laa boo xam ne benn artiste melul ni man te film bu ma bokk ak film bu ma bokkul du benn kon man jàpp naa ne liggéeyoon naa ci liggéey boo xamante ni que bu ma ci tollee fenn fi wala ma dem ba yenn circonstances wala ma nekk ci yenn benke ñenke yi wala dara waroon na ma am sipot boo xamante ni que moom laa doon séentu daal loolu moo ci manqué rek mais maa ngi sant yàlla bu baax. bii doonu waaye Baye Fall waxtaan ak yow bu ñu toppee ci feebar bi xëy na liñ am ci temps dina jeex te waxtaan bi du demee noonu waaye dañuy des ci wiiri wiiri googu ba tey dañ ñëw for ci weewu bay ñu ni ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci wiiri wiiri doon ci liggéey ñu bëri doon bëggal sénégalais yi sa genre gi ñu bëri liñ leen doon fay demeewul noonu ñu ni nag tungu ne du teew ñuy nataal ki nga xamante ni bokk na ci mbir mi muy Baye Fall kenn gënu ko cee xam lu xew ñu ne nañ la laaj question boobu noonu. est-ce que man xam nga sama salaire nëbb naa ko pendant 3 ans xaw ma 4 ans nangu ma koo wax barke sëñ Touba parce que man gor laa benn yoon rek laay dee te ragaluma ko yàlla bind mais man sama salaire nëbb naa ko amul journaliste bu ma laajul ci ñaata lañ lay fay ma ne loolu sama affaire la mais am na ku génn wax ni Baye Fall doon nañ ko fay nangam liñ ma doon fay ci wiiri wiiri doon naa ko am ci semaine. wiiri wiiri ñaata la daan fay. non dama lay koy tënkal rek mais am na ku génn wax ni Baye Fall doon nañ ko fay nangam boo demee ci vidéo yi da nga ko gis waaye dama laa bëgg a wax ni la liñ ma doon fay du dara mën naa koo am ci semaine yaa ngi dégg bu baax bu ma juumalee ñaari semaine daan naa am liñ ma doon fay ci benn weer ci wiiri wiiri kon man yàgg na maa téye xaalis nekk naa ci aar bi pendant 32 ans lu ma ci xale yàgg na maa gis ay tubaab yàgg na maa gis ay caméra yàgg na maa gis télé yàgg na maa gis lu nekk gis naa fi sax benn site internet bu mas a départ France gis sama benn vidéo boobu vidéo nag yombul ñëw fii defal ma interview fay ma ay millions te booba 2000 jotul kon xam nga kon man yàgg na ma am xaalis gor nag moo taxoon biñ may laaj ñaata lañ lay fay ma lànk bañ koo wax parce que xam naa ne bu ma ko waxoon yëngal dëkk bi ndax li ma doon servi ci film bu toll ni boobu ñu ma cay fay loola moom boo koy xool fukki junni yoon ak juróom jaaduwut waaye teewul parce que man bi may dugg ci film boobu du woon xaalis moo ma ca yóbbu woon. kan moo la daan fay loolu noonu. ña daan fay ña nga ca ña daan fay ca film ba ñoo ma daan fay ña daan fay ñëpp ñoo may fay fañ daan fayee ñëpp fa lañ ma doon fayee waaye dama ne la man bi ma ciy dugg doon moonin moo ma ci dugaloon kóllëre ak xarit gu yàgg ak ànd moo ma ci dugaloon séentu ma ci woon sax ay pay looloo ci gën a neex nag ci man parce que séentu ma ci woon pay lu ma ci am rek daf ma bett wala nga xamante ni que surprise la ci man waaye doon ni que salaire laa ci doon xalaat. waaye Baye Fall est-ce que man bi ma doon commencé ci ay calpe lañ ma doon fayee génn ci calpe jox ma jëndal essence loolu lañ ma doon wax bi may commencé. dégg nga baax li ma la wax bu may wax da ngay déglu bu baax ba may commencé ci calpe am jëndal essence lañ ma doon wax man na woon ko loolu lañ ma doon jox kon bu ma demee bañ daggal nañ ma ci salaire kon xam nga kon man du salaire laa doon xaar waaye dafa fekk ni que jàmbaar ca waar wa xàndoor bu demee ca waar wa rek daa war a wàcc bu kenn wërta wax salaire doomu aadama ci lu ñu xam ci yoon diw nangam lañ ko doon fay loolu catastrophe nucléaire la erreur mënu ko passé parce que nëbb naa ko man ay at. ki wax mën nañ ni Sanekh moo génn ne Baye Fall lii lañ ko daan fay est-ce que li mu wax ni moom lañ daan fay loolu lañ la daan fay ñoom. waaw loolu lañ ma doon fay mais waru ko wax. waaye Baye Fall est-ce que du tamit ni nga xamante ni moom lañ la fayee
est-ce que du te xooleewuñ ni nga duggee ci film bi parce que mën naa am dañoo jékki-jékki rek gis la ne Baye Fall mi ngi def lu rafet ñu dugg ko buñ ñëwoon nag nga seeral leen seen bopp. xam nga man naka jekk ñëwuma benn artiste ci aaram nawuma kenn ñi juddoo Cees xam nañ li may wax ndaanaan kulu fadrin mooy man mii toog ku may jëflanteel ma man ci aar loo mënul ndax damay luy fanaan ci suma bopp bi du fanaan ci sa bopp mooy tax ma mën loo mënul bu ma neexee sax balaa ñu naan action maam baat yu ma wax yoo xamante ni bu séquence bi génnee séquence bu muy dawandool ci semaine booba moo lay ëpp doole bu ma neexee man loolu beneen affaire la bu ne ci man dégg nga bu baax li ma la wax bu ma neexee laa wax balaa ñu naan action mën naa wax baat yoo xamante ni séquence boobu ma bokk séquence bu muy dawandool semaine boobu day yéeg dama koy yóbbu bareem bu ma neex dégg nga bu baax li ma la wax kon man xam nga aar man jaaxaluma waaye dëgg la jaar nga wiiri wiiri am na ñoo fa séqal dara waaye dañuy dikk ci soleil levant est-ce que Baye Fall mi ngi biir soleil levant waaw wala déet. non non man bokkuma fa woon ñoom wax nañ ko sax man bokkuma woon soleil levant du ma woon artiste su théâtre kat. mais est-ce que du ñàkk gee bokk gi nga fa ñàkk bokk moo taxoon ñu la daan fay loolu. ah man na nekk. jàppoon la benn invité rek koo xamante ne da ngaa ñëw rek. du loolu sax mais bokk fa ak ñàkk faa bokk teewul nga joué ñoom ñi ay troupe lañ boo xamante ne que bu ñu xamee ni am nga talent bu ñu soo soxlaa dañu lay jël. mais ñoom bi ñu demee ba ci biir ñoom ñoo ëppoon intérêt ci yow mais mënul nga weñ seen loxo ne leen li ngeen di may fat kat jaadu. wor lay nuru parce que bu ma defee loolu day mel ni wor te man du ma koy wor. kon liñ la doon fay daa mel ni yow la neex mosoo taxaw réclamer liñ lay fay yow. li ma la wax ci départ ba xam nga wax bu ñu la ko waxee da ngay bës bouton ba xam lan la sab dama ni la bi may commencé xaaruma woon liñ ma doon fay. mais bi ngay commencé ak fi nga toll bokkatul ndax bi ngay commencé xaaroo ci woon loolu da nga doon dem pour le plaisir. man mi commencé benn affaire mu nekk lu may ŋëpp ci suma loxo jekk ba ci yàgg xajatul ci sama loxo jekk ba ci yàgg xajatul ci kër jekk ba ci yàgg monde bépp gis ko ñun ñoom ñii ma doon liggéeyloo ñoo waroon a xalaat ni kii waroon nañ ko defal def avantage yi la waroon a am du man maa ko war a wax bu ma ko waree wax dañ naan haha moom da gis na ni lii nangam bomb ba kalaate na ma ngay xëccu luñ ko war a fay du ma genre boobu man du ma defee ah. mais li nga wax léegi dafa mel ni dafay fekk si li nga xamante moom la Pape Djibril Fall wax nee na artistes yi dañoo ci en résumé li mu ko waxee dañoo tumranke est-ce que fekk li nga wax léegi fekk siwul li nga xamante moom la Pape Djibril Fall doon wax léegi. waaw xam nga wax moom man damay dégg sax Pape Djibril Fall wax na artistes yi lii wax na mais xam nga wax bu ne ak nañ koy déggee xañ na dafa am ci artistes yi ñoo xamante ni que dañu mal placé ca la ñu nekk am ñoo xamante ni que gis nañ ci seen bopp parce que loolu liy fukk ak benn ci loolu mooy dafa am ñoo xamante ni dañuy bayloo ay golo baabun yee di joxi baabun ñuy dunde c'est-à-dire mooy maanaam xaw ma nan laa la ko mën a waxee ci wolof bukki bu sàngoo deru bëy. ñan nga gis ni ñoo nekk ci aar bi nekk ay bukki yu sàngoo deru bëy. bari nañu trop. ci producteurs yi la wala ci artistes yi. producteurs yeeg artistes yeeg ñiy jëlaateeg ñiy jël ak ñëpp da cee am ñoo xamante ni dañuy am fukki junni jox la 10 000 yow lekk 40 000 bala ci biir da cee am bu ca loola amee nag mën nga li ma dal mën na laa dal jaar ci film bu mel ni wiiri wiiri ñëpp yaakaar ne am ngay million te amoo ci lu suukar 3e waaw loolu day faral di am ci film nga dem ci benn film boo xamante ni que même artiste bi téye film bi sax lañ koy fay mënu ko dundal. mais loolu dafa mel ni ci génération bi la mujjut parce que xale yi dañoo nekk xale yoo xamante ni dañoo wow bët comme on le dit dañoo bëgg di siiw est-ce que du loolu sax moom mooy yàq seen milieu. man la talent moo ma gënal buzz moo ma gënal siiw bu doon ku siiw rek am xaalis man damay tëju ci sama néeg du ma faste xànc ak moroom ma di am xaalis bu doon ku siiw rek am xaalis. mi ngi noonu mbokki internet bi comme ni ko suñu grand bi Baye Fall waxee. nee na artistes yi ñoom ci seen biir dañoo juboowul waaye buñ juboo woon yéenante jàmm xëy na député sax mën nañ koo ngemb
mu génnee ci artistes yi dem représenter leen à l'Assemblée nationale mën na nekk mën nañ am ministre de la culture boo xamante ni artiste lay doon dina gën a jege artistes yi gën a xam seeni ay mots dina gën a xam fi nga xamante ni mooy góom bi mu wokk fa ba mu gën a ba mu gën a wokk mi ngi noonu Baye Fall dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak lan ngay tàggatoo yi. waaw li may tàggatoo de mooy di bigga ñëpp ñaanal ñëpp jàmm ñaanal ma maam jàmm am wér di sant sama sëriñ sëñ Cheikh Fall Baye Góor moom sëñ Fallu Fall borom daam àjjana di nuyu sama famille yëpp di nuyu sama doom yi di nuyu sama soxna Asu Caam di nuyu Saaxo di nuyu jabaram di nuyu famille bi ñëpp ci kër gi di nuyu maam Cheikh Góora mu ndaw di nuyu waa kër gi da ngeen maa fekk ci kër gi maa ngi nuyu sama doom yëpp yëpp di nuyu ñëpp di bëggee waa Sénégal yëpp waaye di sant maam Cheikh Rafal bu wér di ko bëgg. Baye Fall sénégalais namm nañ la lan nga leen di may rek ñu tëjee ko ndax am na yoo leen daan may ci wiiri wiiri bi dañ daan dajjee ko. comme naka. may leen dara rek namm nañ la. artiste nga nag non artiste nga nag da nga leen di may benn affaire boo xamante ni gars yi ku ko dégg. léeb léeb bi mooy Baye Malick yàbbel ma micro bi Baye Malick daa daanu ci teen bi loxo yi damm tànk yi damm Baye Malick ci boppam bi sàppoor ñëwee waa dëkk bépp ñëw ñu ne Baye Malick nu ñuy def ba lonke ko ci teen bi parce que kenn ñëwutu dugg léeb bi nag il faut nga déglu ko bu baax kenn ñëwutu dugg Baye Malick daal ne samay tànk dafa damm ñu ne ko waaw samay loxo dafa damm ñu ne ko waaw mu ne waa léegi da ngeen may jox buum gi ma ŋànk ko xam nga ŋànk rek moo fi sës ñuy xëcc Baye Malick di ñëw ñuy xëcc Baye Malick di ñëw ñuy xëcc alors Sénégal di ñëw ba ca bunt ba seen jabar ja rek ree dañ fa jëlee jabar non jabar mënuñu ko fa jëlee waaw Baye Fall Baye Malick nu muy mujjee ñafaan ndeyam ci biir rek mi noonu bokkee den Allô Sénégal tey Baye Fall ci Baye Malick la daan ci Baye Malick la daanelee waaw Baye Malick moom xam naa ni dañuy mujjee xool beneen solution rek waaye du noonu lañ koy jël seen ree waa xamul na nga may ree ci jabar bi Baye Malick daa nab jabar ji de no waaw gëmaloon naa waa Allô Sénégal nag ndeysaan waa Allô Sénégal wax dëgg yàlla Allô Sénégal Allô Sénégal Allô Sénégal Allô nice mii noonu xibaar yu leer bu ngeen ko bëggee bu leen sonn du leen tay Allô Sénégal moo leen koy indil bu leen fàtte nag ci suñu page web bi muy www.allosénégal.com n'est-ce pas mi ngi noonu foofu ngeen koy mën a amee muy xibaar yu leer yu wóor yu yoo xamante ni yu gaaw la mi ngi noonu fët la ñuy def ñun ñi nga xamante ni ñoo yor Allô Sénégal mi ngi noonu li ma leen koy waxee saa su ne du ma taal di leen ko wax jinne caméraman ku ñu ko wax keneen ku dul Moussa dañ lay nax waaye ku ñu wax PDG keneen ku dul Mañan Lo dañ lay nax waaye keneen ku ñu wax stagiaire ku dul Fallou moom it dañ lay nax jinne caméraman yi Moussa la waaye tamit bandi maag man mii la mi ngi noonu foo tey moom laay daanelee